dañ ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara. bismillah ca élection présidentielle yo Le Quotidien yéene kaay ne moom Idrissa Seck day waaw ma ne la jàppul ba léegi ni la day ne dañu koo gagné te moo ni moom day moom lañ wax ne nag moom moo jël deuxième d'accordul de ak 20,51%. dama ne Macky Sall dañu wax ne kon moo gagné élection présidentielle yooyu daal di kon jiitu waaw waaye moom Idrissa Seck day d'accordul kon benn yoon ci résultat yi nga xam ne nag maanaam kon moom la ñu génnee moom daamal Kajoor waaw jàpp na ni daal gis nga fi mu nekk nii nag li bi sa day mooy il faut opposition bi kon daal di jóg ne taxaw ngir jàkkaarloo nag ak nguur gi nga xam ne daa bëgg a faxati nag kon seen ndam loolee waay Samba te woote boobee gaaña ñëwoon nañu de waaw parce que Alaaji Malick Gakou day ma nga fa woon Papa Diop ma nga fa woon Cheikh Agibou Soumaré ma nga fa woon Moustapha Guirassy ma nga fa woon Amsatou Sow Sidibé ma nga fa woon Hélène Tine ma nga fa woon Barthélémy Dias ma nga fa woon Malick Ndiaye ma nga fa woon Bougane Gueye Dany ma nga fa woon ak ñeneen ak ñeneen sax Idrissa Seck ci yéene kaay ma jamal jàngi ne suñu ndam li day waaw amul benn werante laa la wax amul lëndëm ku ci am ñun ñoo gagné élection yi waaye nag dañoo jàkkaarloo kon ak nguur goo xam ne day dañoo déterminé wu taxaw ngir foxati laa lay wax nii bëgg-bëgg bi nga xam ne kon moom la askan wi wax te askan woowee changement la ñu woote laa la wax moom Idrissa Seck kon yemu ca ndaxte nee na opposition bi nag fi mu nekk ni la day amoon nañu ay jumtukaay de di ay moyens ngir dugal réew mi ci guta mardi tali Idrissa Seck ne waaw amoon nañu ay moyens yoo xam ne kon mën nañu ñëw indi ab fi la goo xam ne kon ci mim réew keroog ba nga xamante ni nii kon joxe na résultat yi fi mu nekk ni nag li bis sa day mooy jóg na taxaw jàkkaarloo nguur gi nga xam ne daa bëgg a foqati bëgg-bëgg askan wi lée mooy wàllum changement njiital parti réew mi ci Dakar Times yemu ca ndaxte nee na fi mu nekk nii li ñuy sàkku nag mooy ñi nga xam ne kon nañ leen a jàpp teg leen loxo dugal leen ci kaso yi day nañ leen bàyyi ñu ñibbi te Khalifa Sall tamit day dañu ko war a bàyyi mu ñibbi laa la wax colonel Kébé day bàyyi nañ ko mu ñibbi directeur fa ne diggante Idrissa Seck ak colonel Kébé googee waaw daanaka jeex na de diggante ba yàqu na de mardi tali waaw parce que colonel Kébé ak waa këram day dañoo jàpp ne Idrissa Seck waaw jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la colonel bi di dund ba fii ñuy adooni Idrissa Seck tegu fa tànkam laa la wax téléphone sax woowu ko colonel bi ñemewu ko de maa la wax li looloo tax ba colonel Kébé ak waa këram gi lée naxarlu nañu bu baax a baax taxawaay wu ñaaw bi nga xam ne kon moom la Idrissa Seck taxawee kon ca mbir wa téléphone sax laa ne Idrissa Seck woowu ko colonel bi te jamono joo xam ne nag maanaam opposition bi day waaw ñi ngi naan ñoom ñoo gagné élection yi waaw ka gagné élection yi day tukki na yàgg na Dakar Times président Macky Sall day ma nga ca Abu Dhabi waay Samba waaye Sénégal tamit tukki Macky Sall boobee waaw am na ca teraanga di am na ca xaalis su bare bare sax laa la wax parce que Macky Sall day jëlee dana signé lu tolloog ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn kon ci ay milliards de dollars la ilaha illallah diggante Francis la ak Mobadala Macky Sall dana daje dem ak patron wu fond Khalifa bu amee apport Macky Sall dana daje dem ak waa Dubai Port World ak Abu Dhabi National Oil Company wàllum pétrole ba la de moom président Macky Sall moomee mooy invité d'honneur yu Jeux olympiques et spéciaux yu Abu Dhabi moom Macky Sall moomee tàllal leen tamit loxo opposition bi day ngir wàllum dialogue la réew mi quotidien ne iti 2019 day waaw dama ne la demuñ ca dañoo soofantal sax loxo bi leen Macky Sall tàllal vox populi ne moom Idrissa Seck moomee waaw ba léegi ni la day mi ngi xam le ne kon moo gagné élection yi te élection yi dañu koo foqati ndaamal Kajoor yemu ca ndaxte nee na askanu ci boppam kay li ñu wane ci élection présidentielle yi leer na mooy wàllum changement parce que ndam li nga xam ne ñun am nañ ko day daa leer nañ te loolee la nguuru Macky Sall gi kon bëgg a foqati Idrissa Seck yow du samay kàddu de sur quotidien ne moom Idrissa Seck day waaw ma nga diyee na deuxième tour am ba léegi ni lee enquête yéene kaay ne waa mais bi élection yi jeexee waaw opposition bi taxawaay bi nga xam ne kon moom la taxaw day Idrissa Seck indi na ci ay gindi nee na bañ a daal réew mi rek moo waral opposition bi taxawee noonu yéene kaay gi ne Idrissa Seck ña ma àndal day waaw danañu ca bind rek ab livre laa la wax ci élection yi waaw Cheikh Dieng bu parti démocratique sénégalais ci lay seko yéene kaay ne Abdoulaye Wade day waaw am na dëgg nag ci kaw ñëpp tey Wade waxoon na ko ne Macky Sall ci boppam li muy def na ko ba pare ubbee armoire am ko ca biir système bi la verrouillé ci jamono yoo xam ne nag opposition bi day ak nguur gi lée ñu ngi fii toj waaw Madické Niang day ak waa PD toj nañ fi rajax maa la ko wax ubbil l'Observateur ak Les Échos nee na maître Madické Niang day bind na lettre am ba de génn na assemblée nationale dama ne lettre am ba dana ko teg tey jëlee ci kaw daabulu Moustapha Niasse président assemblée nationale critique yéene kaay ne Cheikh Touré mi nga xam ne kon moom leen rayoon ca Tambacounda waaw ata ba day gaa yi ci ay vidéo lañ ko teg de ay vidéo rek dama ne chauffeur ba kon Ibrahima Ndoye dana xam nag ëllëgam day ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars bi lee yéene kaay gi ne tey waaye ëllëgu parti socialiste waaw danañu continuer ànd ak Benno Bokk Yaakaar waaw wala déet dana am candidat ci élection présidentielle 2024 waaw wala déet en tout cas parti socialiste day danañu tontu kon samedi bii di ñëw nag laa la wax Amadou Ba day dana tontu ci tuuma yi nga xam ne kon ñu ngi ko koy tuumaal mardi tali exclusive yéene kaay ne Amadou Ba kay waaw waa pale ba moom lañ teg ba dee parce que ministre économie ak finance day dañu koy tuumaal ne da doon financé coalition Idy 2019 ak Sonko président la ilaha
illallah sursaane daaf fa ñuy defaree carte d'identité ya waaw lëndëm kiris dama ne la machine yay defar carte d'identité ya ñoo taxaw te yàlla ana milliards ya tribune yéene kaay ne waa Amérique day waaw li leen miti ci Sénégal kii mooy wàllum impunité def lu ne weng te dara du la ca fekk laa la wax maa la ko wax ci Sénégal kii américain yi nee nañu lu ci tolloog ñaar fukki doomu adama ak juróom caabi féete na leen ginnaaw ñu ñàkk seenu bakkan allahu akbar Fallou Sène ñu ray ko mujjul fenn Mamadou Diop ñu ray ko mujjul fenn Khalifa Sall ngi ni ay mbiram lu yàlla xam kon doy na ñetti fan ci weeru septembre bi ñu génn ni benn gendarme waaw mais moo agressé Mamadou Sakhi reporteru Le Quotidien la mujjul fenn ca yàlla dem naa ca football ba Le Soleil ne kaay ne Sadio Mané amul toj na démb match Liverpool ak Bayern Munich ko dee rajax tribune soox ne doublé la def ñaari bit la dugal laa la wax kii yóbbu kon Liverpool ca quart de finale ya ki koy ñaanal fee war na koy ñaanal fii de ñi feebar day war nañ leen a ñaanal sur Quotidien ne wàllum feebaru roño insuffisance rénale waaw xoolal ma Casamance ak li ko war yëpp benn docteur moo nekk ci ñetti gox allahu akbar ca Casamance dama ne la Sédhiou amul docteur Kolda amul docteur mennum Ziguinchor ñoo am benn nephrologue ku feebar Sédhiou wala Kolda googu dañ lay yóbbu ba Ziguinchor maanaam ñetti téeméeri kilomètre ngay daw ngir benn séance hémodialyse maa la ko wax daanaka Dakar ak Tambacounda ngay daw allahu akbar allahu akbar dialogue bii ñuy woote day yaakaaruma ne ci politique rek lañ ko war a lal war nañoo waxtaane yeneen ak yeneen parce que lii wàllum insuffisance rénale kii doy na waar boo paree ma ne la tëjal. Ce programme